probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaane yàlla suñu ngëneel dañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee ci loo ne sama xarit bi maa ngi nii rek barke Serigne Touba jamono yëpp maa ngi fi bëgg a ñëw xoolal loolu rek damaa am waaw programme bu mag programme bu mag ah fo ne yow de xam nga ni man waaw lu ma mës a dugg lu ne yëg nga ko maa la wax loolu moo tax bi nga nee ma bu mag la ma bàyyi sama xel mi bàyyi lépp moo tax nag tey ba ma yeewoo ma def sama misor bu kawe daan ni tëll jàkkaarloog yow barke borom Touba barke yéen ci bi déggoo ma de laa ilaha mboora ga ma dëkk lañ ma tuddee nga ni ma am programme te mboora te ba ma la xamee ba léegi ma gis la ngay dugg ko génn ci laa xam ne nag sa loxo laa ko war a mën a waaw man programme boo ko tegut sama loxo mooy lase nga di laaj ma nu ma koy tegee sa loxo noo koy tegee xam nga man damaa nekkoon ci groupe bu mag waaw léegi groupe bi dafa tas dafa tas waaw waaw léegi nag bañ ma joxee programme ba waaw damaa soxla ay fecckat yow maanaam dangaa ñëw ci li nga xamante ni xanaa dañ laa wax man ci affaire wala dañ laa dee non man dama laa xam xam nga yaay tas dugg ak génn moo tax ma xam ne lii war nga ma cee dimbali ñii laay def faraj maanaam lépp lu jëm ci wàllu programme boo ko xewlee mun ngaa arrière ne toog maa koy gérer sama xel dal na programme billaahi na ma koy doxalee ëpp na yow xam nga booy jëydu la xaw ma jëydu xamoo ko jëydu moom mooy way générique gu ganu ndar moom mooy way ganu ndar yi waa xam naa ko maa ko bindal ay texam yow mi nii parce que moom da doon wayee voix lix mais voix lix anip la war a jël parce que lix kese dafay bàyyi lu bari mais il faut nga jël anix mu tege ci ay waay xoole war faale daal ngoy ngi nii barke yoon ci yàlla Mamadou lépp loo xamante ni nii moom nga soxla ci wàllu programme bi teg ko sama loxo ma diriger ko doxal ko dama ni la sama xol sedd na dégg nga ndax fan yëpp li ma fi waaj man xam naa ne su ma jàkkaarloo lépp leer te man yaay sama góor lii la yàlla dogal dégg nga lii la yàlla dogal dama bëgg nga ñëw bu ko defee nga dar ma indil ma fecckat yu am jom ma xam ni man yaay sama góor tey boo woyee boo woyee bu ma ne coow li léegi mu leer du léegi mu leer wallahi la du léegi mu leer ay waay du léegi mu leer na ba noppi maam jaara mi di lambe réew mi saf gaañe ma doy du léegi mu leer du léegi mu leer alala ke maam mu manqué soo manqué alaba alala ke soobe bul àggale ba mu sa duy ma no man way wi tugg na ma ndax lii nga way yow yaa ngi ci voix NR NR mooy bi nga xamante ni day décentraliser voix NR donc comme man damay bind ci ay voix
long to voice boo déggee voice yu bari mën naa ko defar ay cas kañ nga dugg ci lii non c'est que bëgguma di ko wax gars yi di ma kar mais way dafa am mbaar am bëpp am bëfër am rafax pak dégg loolu rafax pak mooy ñuy waye hip hop bi waa Galsen ñu ngi ci côté dama ni la fee dina doon doom yow dimbali ma jàkkaarloo maag ñii ma gisante ak ñoom ñu defante lu baax léegi laa bëgg ñu commencé répété bi sax nag dinaa la utal ñaari fecckat ñu taxaw ca kanam waaw saay boo dooree coow li waaw ma dugalal la référé ba ci côté tey ngay xam ni am nga doomu ndey am nga xarit xam nga way dafa simple mais dinaa la teg ci axe ba nga xamante ni am nga doomu yaay maa lay utal ñaari fecckat sama tànk sa tànk ba ca fecckat jarul jooy de xoolal sama programme bi ni ma ci taxawee ku ma fëgg buntam nga bañ maa ko neewoon naa leen su ma jàkkaarloog sama càmmin bi way wa dina dem kën programme bi ñu ngi ci koor mais maa ko keese ànd ak moom dox nan dem maa la yóbbu. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. waaw kay maa ngi fii côté bi ay maa ngi fi ginnaaw te maa ngi nii dama gis may nelaw déedéet la xali ba waaw ala dugal ay ñaare ah dugal alors waay kool gi tey daa metti de tey danga waaw ah ah kii waaw sama xarit la waaw moom moo waykat waykat waaw waaw xam nga moom day way waaw léegi moom ñooy def togg ñaari fecckat waaw yoo xamante ne dañ koy accompagner ndax dafa am programme bu mag bu ñu waree waaw kañ la yaa kañ la sax yow léegi bu ñu waree daal ba suba bi la waaw kii dafa am waaw bu ñu korité ba suba dama am programme waaw moom ay fecckat fekk nga am fi de waaw war gaa yi way man damay taasu damay way damay tëgg man damay lépp laay def moom mi nii waaw mais c'est tout gaa yi fi sama gaa yi fi ñoom ay day affaire yi fekk moom day tëgg day way bon kay man dama am programme bu ko ñi ñëwaat groupe bi gën a sax ñoo ñëma gaa yi la de wax xam nga waa balaa ko boy waaw balaa ko boy ñu ñëw waa balaa ko boy yéen ñii la waaw balaa ko boy waaw kii mooy Sall dafa am benn programme ay fecckat la Sall ak léegi nag am na ay fecckat ak kii dañuy fay. ay fecckat. waaw day fay waaw. waxaale ko. waa léegi man cas li ma lay laaj. nii nga ma booleel. yéen boo leen ñëw nii ngeen di soxla. am na ay télé. waaw kay léegi merci man dama am programme bu mag te fa ma dëkk Mboor. bu ñu korité ba ci suba. cas da di sama góor. ma ne ko wutal ma ay fecckat yu ay te damaa bëgg fee doon doom. waaw doom lay doon waxay taay. yéen ñi la ma booleel. danañ ci xam dara. léegi nag damaa bëgg bis ni que tey ñu tàmbali répétition yi. léegi may ñaata kay fay. waaw fay kay moom xanaa 50 000 rek baax na.
waaw soo bëggee 10 000 nga dóor ñu loolu dafa naw bu bëggee mu fay ñu 10 000 ñu koy waaw ko baax na ko baax na li ñuy fay baax na li ñuy fay baax na waaw xanaa waxoo leen 10 000 kii naa ko nee li nga fay baax na dañu nga teg si 10 000 loolu la ñu wax. taxaw leen nag nit day wax benn wax yéen ñii ñeen ñett ngeen kan moo yor benn wax ji yow wala kii ñaata nga wax. 50 000 laa teg si 10 000. Fourouz aw ma 10 000 kon nañ ko bàyyi nañ leen ko bàyyi. bu boole ma ay nit waaye damaa nekk ay ñi suñu bokk nga fayoo 100 francs ma dóor la ñëw nga waa baax na man dañ koy teg xam naa. waa léegi xam nga lu ma bëgg ñu indi benn affaire ba nga xamante dinañ ko mën a tëdd ñu jublu ci répétition yi yow yaay répété sax waaye man xam naa ñi capacité bi ñu am waaye. amoo leen fi benn affaire bu ñu mën a dëgg-dëggal tuuti ñu am lu ñu def xam nga Alsek. way bi lan la pare ngeen waaw ca kaw nag waaw way bi lan la taxi way bi laa bëgg bindaay. jegeenu gelwaar tele samba yaane nga jegeenu gelwaar ñuy répété nga naan waa ngeen répété fii benn koor gi nga naan da ngeen répété dañuy répété def na xaalis. jàllal yow day mel ni bay yow mburu bi laa ma ne nga romb waa tonton Tafa rombal waa yow nga naan ma ay mburu mi laa doon sóoraale génn kër tonton Tafa ma ne nga jaar nii waaw may ma tuuti ma daal la xaju ba jaaral nii tonton Tafa may ma tuuti ma daal ok tonton Tafa doo ma bàyyi ma expliqué la génnal kër gi génnal kër gi ñi moo engagé programme moo engagé programme ñu ko tilu moom mi moo ñu woo engagé programme nañu ay fecc kat bi bi moo waxee waaw parce que ci ma maa ngi xaar ba ngeen tëggaat programme laay xaar ba ngeen defaat Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.